أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii muy le grand secret à wolof ñi ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak a jaajëfal mboolem mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne. di sant bu baax ak gërëm mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy yónnee ay message ak di woote yoo xam ne woote cant la. ñu nit ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. xanaa di wax ne képp koo xam ne seetaan na vidéo boo xam ne wóor na la vidéo bu am njariñ la noo ko gën a mën a yaatale rek ba ñeneen jot si mooy li gën, ndax yépp ay njariñ la yoo xam ne njariñ la yu nit ñi mën a jariñoo. mbokk yi kon tey dañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret bu am solo la, muy secret wu wooj nag baatu wolof la. wooj dinañ ko def nit koo xam ne dafa fàddu, mooy nit koo xam ne dafa jékki-jékki dem te xamul fu mu dem, mën nga kaa wooj mu ñëwaat. wooj dinañ ko def jigéen joo xam ne day sëyi ba si yàgg mu fay, mën nga kaa wooj mu ñëwaat. wooj daal saaru woote la, bari nay façon nag, waaye bii ñu si indi tey day bu gàtt di bu am solo di bu wér a wér. waaye nag comme ni ñuy waxee ci noob rek noonu la ñuy wax, nañuy moytu vidéo bu ñu gis ñu publier ko xamul dëgg-dëgg baatin ba nga di ko jëfandikoo, yooyu nañ koy moytu. surtout nag lu mel ne wàllu xawaatim, loolu dinañ ci def la attention nit ñi bu baax. xawaatim bu fekkee ne maîtriser woo ko rek bu ko laal, bàyyi ko fa, ndax moom kanu la. moom boo ko laalee moom benn moom nga gaañ sa bopp wala nga gaañ keneen, moo tax boo ko xamul rek moytu ci. waaye nag loolu entre parenthèse bu gàtt la boo xam ne doon nañ ko ci def. di la wax yow mi nga xam ne da ngay soog a ñëw di topp suñuy vidéo, bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ne dugal ci chaîne bi yëpp ay vidéo yi njëriñ kese la, te njëriñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gëne. di wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet à distance, en même temps dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi, man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. foo man di nekk ci àdduna bi boo ñu contacter incha allah des na la defal li safar gu leer naññi. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garabi kàttan yi, muy garabi musxam yi, ñu di leen wax ne garab gi disponible na jamono jii ñuy wax ak yéen. di garab gu wér, di garab gu am solo, di garab goo xam ne fi mu ne ñu bare xam nañ ko. garab la goo xam ne dafay yokk man yu
góor man niyum dafay yokk dafay wàññiku. Garab gi day yokk man niyu góor. Garab gi dafay dundal wallax njaan li tax góor di am doom, ndax wallax njaan dafay dem ba feebul. am na ñoo xam ne seen wallax njaan dafay dem ba dee nga xam ne dootuñu mën am doom. garab gi dafay dundal wallax njaan bu baax. en même temps garab gi dafay yokk kàttan bu baax a baax a baax, ndax képp koo xam ne yittewoo nga ci rek garab gi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. ku si yittewoo moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28. kon mbokk yi xanaa dañuy dikk ak yéen ci secret bi leen indil tey. secret bi muy innahu ala raj'ihi la qadirun, muy aaya boo xam ne mi ngi nekk ci wasamaa'i wa taariq. di lu gàtt waaye di lu am solo. waaye nag ñi ngi dogal ngant képp koo xam ne da nga koy def dek def ci aajo. képp koo xam ne da nga koy def dek def ci aajo. moom bu fekkee da nga kaa bëgg a jëfandikoo da ngay xadat turu kadem ak turu waajuram bu jigéen nga dugal ko ci biir. boo noppee jëmmi lii da nga koy defub téere. fex boobu donc ñanaaw am na picc bu ni wax Musaa Njubbuli nga jël donc boobu defaale ko ci biir takk ko ci garab goo xam ne ngelaw li da koy upp, maanaam dafay dem ak a ñëw. boo noppee bi nga xadatee turam ak turu yaayam lim bam la jox moom ngay wérdu innahu ala raj'ihi la qadirun. mbokk yi lii kenn du ko def ci lu matul juróom-ñaari fan te gisoo résultat bi. secret bu efficace la bu doy doy war la. bu ko kenn def nag ci lu dul aajo. am na secret yoo xam ne boo ko gisee bu fekkee ni leerut sa bopp nga contacter ki ko dugal mu leeral la ko dafay gën. waaye lasaraar du lu ñuy làmbatu. bari na nit ñoo xam ne seeni bopp tourné na wala dara fekk na dara waralu ko dañoo laal luñ warta laal rek. xam naa yooyu entre parenthèse la woon rek. kon mbokk yi xanaa dañuy wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko nga abonné ci chaîne bi te seen vidéo bi partage ko mu gën a yaatu, ndax mboolem vidéo yi ni dugal ci seen yëpp ay vidéo yi njariñ kese la te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gën a. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal contact ñu ci numéro bi 77 684 28 28. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.